ñuy gërëm nak ñi fekkale ci ñu muy ku melni tafsir borom fas mi diko xamne mom seigne tala la wax ne mom la fi téewal dé parce que moy naibam ci farouba waye ñi min du ko man ñom xam nañ ki moy kan ci yëngatu sëriñ bi ci ñël ben fayduba waaw tan ay sëriñ bi di lek sombim xorom bobo waji mom ak ga yoyé ño nekkon entourage am bi nga xamné ño déko won bir momo di légui rek ki mu ngi fi netali baye thial sikkar kat mu ngi ñu ngi waxtaan légui ci ciossani mirina mune he man de limay ci fateliko dal moy bes buñ baye ko tol señ adi fekk son papa fondé lañ togg agn hamout sukkar sum ko sukkare fondé bi xorom rek la légi nak señ dam ka ñew jaar señ kër son papa am problème trop ci ni moy dalé neko ah señ dam hañam yalla la dé mune señ dam jël potom ndox bi rek xap ci fondé bi rek neko way mod jané nañ lek way bobu soldar yi ño néwon fofu ñu ngi contane trop ci téwayam gaay ni sante yalla bo andé ak mbeur muy daan mbeur mudut am défait yow kagn rek mo la war serigne bi munuñ lay fay ñepp xam nañ la bis ma ngi sellu yaang mu yoni ci khalifa bi ma dem bëkk neeg bi ne do mëna dugg légui ndax muqaddami nar yi ci mauritani ñepp dañu def délégation xam luñ xewle won ne ko man dana dugg de man khalifa ma yoni dem jaar ci soxna sa mune mu ñew feug buntu bi ne dedet bay leen ko mu dugg ki ndawol señ abdou bram la buma duggé man xama nar yi lu leen xamal ñom ñew khalifa bi ne rasul abdou barham serigne bi ñepp la xam waaw parce que borom yitté liggéey bi ngay liggéey hazza jawani bal alam dafa yëngat adina bi yeb legi ñepp dégg nañ ko amna qadil quddar ci gambi cheikh alhadji omar sek xamne mbolam ñi atté ci gambi yeb moy seen kilifa talib bayla ñu tok mu dem niqash ci serigne bi waaw mom lutax muy def nangam nak mané waaw ñi def débat rek ba ci dernier bi mu ne waaw man sax man débat daf ma neex waye xam nga waji deug lu xew man ko mo ne mo firange fi ne rek waye ku melni mo amu tipi bi mo nak firange mo fi nek waye ku melni mo amu tipi bi waaw serigne bi li ngay liggey legui lañuy waxtaan ak ben way ci bay ñu ne bay dal moy ko xamne ki fo lamb rek dang ko fay fekk mu nek de def na fa lo xamne ñi ñuy yim ci adina bi xamne ci loolu lañ spécialité won ñom defuñ asakaay loolu ci talif ak ci lu nek way serigne bi wirasa bobu da ko am ci bayñes ma ngi sellu cheikh alhadji babu ba yalna yalla seddal yi xam ngan gam la gëna ci won mirina baye kafrin koku sey dem du tiaxan de mo fa wax ne deug yow mbollem ñun ñep kenn ku nek ci gorab bayam la nek yow yaay ko xamne ki ya gor ya ruuj ya bay kenn defalul la dara waaw muqaddam yiñ fi top yep mu ne ko ku ci sa bay dekk yoon rek ñu bala loolu wirasa la bay ñes moy serigne bo xamne bi mbollem serigne bu ñuy top ci senegal bu sa bay dekk yoon rek ñu bala bam dess bay ñes loolu wirasa gu reey la serigne bi li nga def ci jang bu fekkone jang la rek ci lañuy nante serigne deug dafa doy ñu de ko conférencer ñetti timiri hafiz qur'an ak juroom ñaar fuk serigne tala satu do na wax ne bala ngay xamne serigne bi du moromu ken nga jëlone samp dara ne man dana fexé ci sama dundu bi ma samp ben dara fexé ba am fa lu mat timiri hafiz qur'an sasal lol ci sa dundu bi rek pour nga baye lolou da nga boyal fukki dara ak juroom ñaar samp ngoko xam ñetti timiri hafiz qur'an ak juroom ñaar fuk
lolu te lolu ben duma ko tuddé war waye ben koñ bu touti la ci tol bi ngay bay ñenti timiri oustaz yu tek yep nga formé len dalé ak ñom ci alif ba bañ xey nek de ay cadre ñi ñu ci formel bi ñi ñu ci informel bi di ci joxe sen dépenses de fayeku nga yor association bo xamni bi juromi timiri oustaz tay yang ay emploi yi ngay ilay liggéeyal nga délen fay juromi timiri yu tek lolu lolu rek ci affaire développement ak liggéeyal social lolu rek dafa doyon benen kiman lolu duma ko bamu sax damay wax ne gis nga bac national fi buñ koy organiser senegal waji bayna ci lu yaatu wañ ko toggé ci ñu doon xam bala bok parce que ñi nga xam ni ñoko taxawal li ci ëpp ci ñom duñ ay soufyank buñ daan dajé dakar bay présenté wu docteur ahmad ma ngi jàngalé lycée garçon bercé docteur sidina diop ma ngi fi professeur formateur école normale nous le gaay présenté wo ba daj ño xamna ñi ñen ñi soufyank mo leen ñorul sax ñom ñuñu ñoo tan bané deug deug juroom ñenti établissement lañ tan ci sénégal né ño yoré jàng mo normal ñuñ lañuy jël sen programme ségué ko def ko programme bac national mon programme am ci la bok juroom ñenti yoy lolu cédé su reuy la té ren ji ci vacances bi dajé waat nañ ñom né dajé ak ministre bi yoré jàng mu mag mi né ko dañoo bëgg université bo xamné bi arab lay doon parce que suñ boy yi am bac de dem cheikh anta diop arrangé wu len mu né len lolu nu ngeen koy amé té yeen amu len bac science yeen bac arabo islamique rek ngeen am ñu né ko ñun tam nu ñuy amé bac science té amuñu brevet national amuñu certificat national association bu nek rek mu ngay def brevet mu ngay def certificat ministre bi ñun bala ñuy wax ak mom na kilifa yi wax ak mom na khalifa tiwa won bi wax ak mom na khalifa touba bi wax ak mom na cheikh amad tidiane ibnu khalifa cheikh baye niass wax ak mom cheikh abdou barham na bind lettre momit wax ak mom lu riñ jazakallahu anna khayra jazaa'il yalla fi yalla yagal yalla yalla yagal ci suñ kanam may li wer gu yaram assalamu alaykum wa rahmatullahi ndax yow rek lañ xam ci ko xamne khalifa baye sedena yaay ñom barki dem rek bokku na ci liñu khalifa bi sedel ci yow cheikh amad tidiane chammi bokku na ci délégation mohammed ndawme bokku na ci délégation bima ñaané khalifa bi nako ben soxla rek lañ am gannaaw bañ la ñaanalé nga yagg fi moy ku ñi ñaanalal sëriñ bi yalla bayiko fi mu nekk fi ak yow ak ñun ñep lutax moy jëm la jo xamné ben soxla rek la xam ben bëgg bëgg rek la am xawañ ma xawaré sax kërak soxla bi man suma mo limay wax moy xar yi ak bay yi yenn yalla yeeram len bu ci serigne bi gisa xelam limay daj moy lek ko yit bay ñess région bu mu demit lay bëgg bëggam moy mang ndaw ñi yeb jit bay ñess ba paré mu yokal ñi hitte yi wala bok sax mu sos hitte yi ci ñun ba kenn ku nekk ci ñun tay yaakaarna lay rulant ci xolam su mënonu genn ben cadre rek lay do moy cheikh abdou barame na nga fi yag deug deug ñing lay ndokel ci gamu groy gi nga defal ñi nak farahon ties bekk nga ci ñom waye ño gëna bekk ci yow mbolem ñu handok yow ñepp bekk nañ ci yow yaangi am ay ndami ndam ci sa kët serigne Madina Baye Kaffrine Madina Baye Kaolack gi nga xamne tay moy suñu marjon
ñun ñëpp ñi yaakar ko laissez passer bi moy nga handuk cheikh abdou barham ak fo mëna dem buntu bo feug ci medina baye kaolax nit war faham minute seconde do ko fa def bo fo ram ñetti fan do fa def ben minute kerek biñu dem ci khalifa bi mbolo mu bare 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 lañ fa fekk dañ melni ay bour yu ñoo yo xamne di leen jox ay escorte ken tiwul ni direct ci khalifa bi lool yañu ko may ñi ngi lay ñaanal yalla nga yag fi lool yalna yalla saxal la yalna yalla saxal la faron kies nak jox nañu dërs ñun ñep man deug deug gamma faron yima dem bari na waye tereline wi gulet man fi la ko déggé oustad bakkar ndaw mi mang koy wax bi ñi ñuanti ci binné bi nako mang lay ndokkel dama tok ci ben kalifa ci medina baye ñima and ni amna ci ku ci bok munema cheikh abdou barhama ñima nangone xamna wirasa ci baye moy yalla bu la naré defal tawfiq daf lay bolé ak ñu deppok jamm mune baye bi ko yalla naré dimbalé defal ko tawfiq ci liggéeyam daf ko tagatal ndawlu sawar ci xam xam bu kaddo rek nga ne ki xaira la joge mune mo lolu mbollem top maulana cheikh ramis ci cheikh abdou barham rek la firé ko mune mo te kima ko wax borom xam xam bu maga la ci medina baye mune ma imam cheikh ahmed tidiane aliou cissé su xasse tok ñaari kaddu rek lay deglu kaddu serigne bi ak kaddu oustad babacar ndaw mune su boba man suma togon ci nen sax du toj ndax serigne abdou waxam lim lay wax lo jang da nga yere yer ba sa xéti xam xam ya sa xol daw bam jeex say xatir jeex te do xam limay wax fan la ni ci téré bi te do ko mëne wéddi ndax yex bi mu wax yaangi jono ak mom oustad babacar ndaw nak mom daf lay fatil oustad barham diop li ben borom xam xam moko wax ci medina baye tawfiq bu yalla defal la serigne bi nan la ko yalla baye do serigne bi propagande deg na fi ñu bëgg ko farafagne deg na fi ñu bëgg ko gambi deg na fi fune nit bawona fa te li gëna hime moy ay ndaw rek la gis nga diw moy suma serigne mo gëna wor may sa serigne fi ñi fi ne yépp yaay seen serigne parce que ñepp ñew te kenn du kenn kuñ campagne man biik maa ngi gambi biik li ma sol ci gasal dana ma 30,000 xaaruma ko ma ko jox te it suba foo jëmoon ma topp la tàngaloxo ci kalambeej ku nekk ak jinna jëla jommal ñun yaa ñu jommal de waxoon naa le ca kër matar suna ci kanam cheikh mamadou lamine diop mii na la laxas kaala ci bopp tee dokk ku may bàññi sa boo ko defee ñaakaar ne ab sàmm nga ba mooy cheikh abdou barham mom rek la yalla may du fatte kalam gi du fatte tan lay gi du fatte dokko bi lolou mom rek la ko yalla defal dokkam bi bu ko fatte won sa da fay ñaaw fakk mu ñew tan layam gi nonu nimmel yalla la som mu def ko ko comme naqari dehal ñu suli la ni serigne bi mel lolou yalla def nako jeexna ma tay ak yalla gi la ken mu ci dara ñun kando gi du tay bañ ci nek di lewa ko Le Pen ñun li ñi nek daf ñu jik gis nga bolo mi bo wolen compter serigne bi buñ de téméri nit ñi ngi may tuwa lo xamna deug dañ na man dama am secret xaliss on ko am ndaw billahi wallahi ta lay bëgg cheikh abdou barama do nga ni ci man billahi su li deñe yal na accident ci yoni am ben secret xaliss waye nak ku bëgg serigne bi la assalamu alaykum wa rahmatullahi Cheikh Hafiz ci ties Serigne Tall su tu jungui suñu xamanté serigne bi mo len také mune kon mi ngi sédel serigne bi ne ko Cheikh Hafiz mi and giñ and ku rafetal walam la ku rafetal ni muy jëflanté ak mom la gëreem na jëfëm gëreem na jëf yi ñi ci gannaawam ci mom lim ci gis ak lim ci dégg néna mi ngay sédel lolu serigne bi mune di xirit mbokk talibé ne mbolo mune amna njit
waye warsak la nak yalla may la njit lu mat njit mune kon yalla warsakal nañu njit lu mat njit nañ top ci ko mune ndax yoon wi yoon wu bari ay danser danser la waye ki jitu xamna yoon wi xamna nu moy moy ton danser yep ma wax ci ne daan nañu wax mom serigne bi ne yoon wi yoonu goor la yoonu goor ñi la ku ragal deppal ku tayal deppal kon musu ñuy neub waye mbollem li ci yoon wi ay pak ki pax ak yu waral wor nit yep mom xamna num koy moyto te mu ko koy moyto bi nga xamne dara laalu ñu ci kon seigne tala neena ku am jitt lu man jitt topal ci koom so topé ci koom jeriñu rek ku ci kele jité kilay xamot bal di juyok mom talubi day roy ci serignam kon mi ngi gëreum serign bi mi ngi gëreum cheikh hafiz mi gëreum mbollem yep di ñaan yalla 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 nangu jotaay bi te gërem ko yalla yalla fayal ñu sëriñ bi yalla yalla watul ñuko watul ñu suñ digënté ak mom watul ñu digënté mom mbolem kum bëgg yalla watul digënté bi yalla gën ko may ci baye ay teub bëd bu set ni minute di doté ay teubam ci baye diko doté luko baye teub rek xamnañ ni dañ ci jot assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi ndokkel muqaddam yépp waana ñu ngi jaxlal cheikh hafiz parce que tay li buñ ko amé ties cheikh hafiz la donta nek amna ko xot tunkom serigne bi première gamu bi mu jëk def ties ñiko fi xam bari wuñu kaw sarale serigne bi jëk def gamu mu defal ko cheikh hamdou su fekke fatuma 92 la wala 93 ci quartier kawsara la serigne bi jëk def gamu ties kon gambo amati ties ci cheikh abdoulaye wilane mo jur gamu yeb kon gambo mo barke def ko def ñu jalla dem morola serigne ñu leen ndokel ties day am nañu ndam ties am nañu avancement serigne bu ñewaan ties ay juroomi talibé ñetti talibé ñokoy séyaré lol tay dañ na amna yaakar ni lima wërta moy ci kanam la jëm yalna sax te yalna barké man duma guddal serigne bi lima lay ñaanal tay suñu jotay mu ngi samanday gamu geejé way parce que gamu bobu la serigne bi am ci réseau Dakar mo généré wa nak suñu gamu tay bi ci ties ci sampaté yalna yalla sampa ñu sampa gamu gi ginaa buñu serigne bi sampé nek ci yalla ci ba ci seyna amat ci yonent yalla muhammad ci seyna amat yan serif ci bañes ci serigne bi kon fi sampaté la kon serigne bi tay dañu bëgg nga sampa ci es ci lepp lu baax ci bëpp yu kon gamu gi moy rakki gamu geejé way serigne ma ngi lay ñaanal ta ñaanal la moy ñaanal suñu bop ben way dañu tok mu ne ñu na serigne bi yalla na fi yaga te wër mu ne bo waxé loolu nga faté sa bop boko ci mané ko mu dafa déggul wa bi or bo ñaané serigne bi ni yalla na fi yaga te wër or bo ñaané loola yalla délo la na ñaan mi yow tamit yow mi ko wax yalla na fi yaga te wër to serigne bi jangal nañu yonta jangal nañu ci hadith ni so ñaanalé sa mbokk julit ala zaharil ghaibi yalla délo la ñaan ba kon ki wa serigne ñam ne yalla na fi yaga te wër fatul bopam kon serigne bi yalla na fi yaga te wër lol sax yalla na fi yaga te wër lol sax yalla yalla may la avion cheikh abdou barahama sa liggey auto touti na ci yalla na la yalla may avion yalla na yalla may la eloko wala may la sax roplan soy ram yobbu mbolo te nek roplan ba bañes mo koy dawal baye dara mënu ko daane wa assalamu alaykum wa rahmatullah nar bi da ñew ci baye ne ko baye yow la mi ne ko du man mi ne ko baye yow la mi ne ko du man mi ne ko baye yow la baye ne ra ouli akhalen bi ha yeyow na ko señ bi yeyow ngoko neexul ba neexul yeyow ngoko yow ya ñu jangal ne baye ba mu demé Italy pap yi ndaw yi ñoko ziar ci mu dess pap bu mag bu ñu ne ko yow yaay ziaré ji pap bu mag
bay mi ne halu tazurul baba law darani hakkan la harwala ila bustani halu ne nañ ma tazurul baba dama wara dem ziyara ji pap bi ñu ne ko baye ba nga wara dem ziyara pap bi ne suma pap bi xamoon dina dem payele ma samay tok serign bi sula gay xamoon den daw ñew japp ci liggey bi dang leena raw sank dang ñu singon dang ñu am lo ñu wax ababakar lu mu rawé sahaba yi eurep tay ko fi raw loko rawé eurep ak xam xam señ bi pongal da am oustaz babakar li nga wax mbeureumudu am defet mo cheikh abdou baram damay faral di wax ne ñun wa keur cheikh abdou baram ñun ñep nañu alhamdullilah du bay ñes mo wax ne binduñu man bay ci xalima topé sun mo fekkon damay topé kan lay top libre fall ibra fall dajale wul gay ne cheikh abdou baram moy sen mak bam nan fa asartu quba bay ñes an kulli habilatin jeund na geuneul la bëgg maulana cheikh ibrahim ci kaw bëpp ngir ñu ne ko cheikh abdou baram ngir mi est ce que sa bay ci la bok mi ne fa wi la neen wandawin wi la neen gi nga xamne moy sama gëño man fa la bok wandawen fa nga xamne fa la bok sama keur yaay ñu la lan mine biktu kha jaay na ko jënd bëgg ba nga la na ci ibrahim kon fofu nga rawé gaay amna ko xamne jaayagul askanam ngir bëgg maulana cheikh ibrahim serbi ñu fogné fofu la yëm mine dedet wi la at ma ngi tag ak ak tagato ñu ne ko fo taggo fo jëm mine li abaayi e yeen suma baayi wajjaadi e yeen suma mami ñu ne ko yow sa baay ak sa mam so la gëm mine bi asri ha yeen ñepp nak falaliha abaynana buma dajé tegg yeen yalla buma dajé tegg yeen ñu ne so dajé wu ñun mine fi inni fi khubbi baay ma ngi ci bëgg maulana cheikh ibrahim señ bi fofu nga rawé gaay kon mbir mi yeyo nga ko dama la téléphoné 3h18 ne la serigne bi est ce que souf yank dina liggey ci yalla ba jot lu xom su bege de su bege dundul ngani ma waw re xam ngeen ne maqam bob egg na ci ay serigne bi yalla guddu fa nak serigne bi yalla fi yag mbir mi yakute ñun liñu bëgg moy nga guddu fa kessé soxla wuñu leneen dama telephoné cheikh tidiane ne ko dama am ben problème serigne bi nan dama koy listikhar man ko ho neul serigne bama koy wax waxuma koy listikhar aljuma nama wax lay am parce que amna lo xamne serigne def ni nax dina ko listikhar wa xara ba nangam ak nangam yow nga yor lepp loy listikhar serigne bi jox ñu jox ñep yalla la fi yalla bay yalla la yalla sutural yalla la yalla dimbele ñun and ak yow moy suñu fierté lima wax rek yow yaay suñu tarikha tidiane yaay suñu lazim yaay suñu wasifa yaay suñu qadra télé bi ben télé la muy yow ñun bëgguñu keneen ku dut yow xamuñu keneen ku dut yow ñun yow lañu bëgg kon farmon ties ñing lay gëreum di la sante di am contenté bu baaxa baaxa baax sëriñ bi assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyara di ziyare sa xaal di ziyare sa maqama di ziyare sa bëgg bay ñess di contane bu baax ci sa ñew fi ties far ub yep contane nañ ci yow ñu ngi sant yalla bu baax ci jotaay bi señ taala setu yonina suñu baay tafsir borom faas deug deug baay bu baax la mom bala may dem ci señ taala ma sant ñima andal ci yalla cyant gi ma sant ñima andal ci yalla muy ñima fi lim legi ku ne xamne ñun ñi tay ñuy tag fi buñu calculer fukki at ci ginnaw da wuñ laalé tay ñu ngi tante service d'or do am waye ñi ñi di garder tay ñuy gam muy neex seen kilifa moñu daan fanané atté ba bëtt set wécc kon sëriñ bi kenn du yow da wuñ laalé ñu ngi ni waaw dañ daan mbeukenté di doranté yépp di waxanté lu bon ku ci tante tek nga ni wala nga nek ci daaira jël micro tek nga ni sa morom ci nga wara wax wax jo ñaaw waye sëriñ bi yow yaay alif bi nga xamné yaay liaison bi dox suñu digënté fasanté suñu xol yi kenn ñemétul xol moromam bëtt bu ñaaw kenn ñemétul tok ci jotay
tout ne lepp lu fay ndirign wala lu dul lu fay teranga sa morom nga ko beugal serign bi neena su nekkon xar la kikoy jënd dina la sartal jikko yi ngay am pour mën koy jënd moy yow mi jënd xar mi di nga bëgg bay ñass yow mi jënd xar mi di nga jup te di nga bëgg xam xam hikma tok wax ji xalé bi firi wat ko après mani waaw serigne bi lutax mu rombu fi suma nekkon bay ñass nit wara and ak man lutax mu jëlé xar waye ndekete lolu hikma ci suuf xalé bi gaaw firi wax ji ne lolu tekki wut ludul ku bëgg and ak mom serigne bi jërëjëf serigne bi ko attan nga bu ko défé nak fot yi bu diké labal ko fofu waaw da ngay bañ kuma tej kasso waaw sidibe affaire bi loolu la dé ling ma adressé né ci sa jamono dédét bay momum jamono parce que mom moko wey mune jango fenn mané man may borom jamono jango ko fenn bindumako waxumako hit bay nak neena wa ahlu samani kulluhum fasaraqiyan kon fofu saxal na ne mom moy borom jamono te rew boko mumé ci hanam ak président man nga ci soppi lo xamné président yu jëkke ñoko ci defoon nga dik toxal ko wala ñu tedaloon mbir nga dik soppi ko bay rek moy ko xamné fum wacci té fi gëna danser ci réew yi moy makka ak medina fekkon na fa ay bidaay yu ñaaw mu soppi ko lolu mum gim mum jamono ci la ko ko yalla maye hajina makka dem madinatul munawwara hiliman ji di khutba ne kep ku fi yaakar tinu yawmal qiyam ngay soy ngay tak tinu hamut kenn ku ne sa jep ju bax da fay fek mu xet nga soko fekut ngay perte kenn ku ne sa jep ju bax nga fay fek mu xet li la soko fa fekku da ngay perte bay ñes yekati loxom hiliman ci taxaw mu ne ko ndax yenentu dana nopi ci lo man taxam ñu wax ko ci kanamam mu ne ko dedet mu ne ko rawati na lum yaxal mu ne ko sawad ibn qarid ben sahaba la dafa dik ci yenentu bi ne ko dama la bëgg wey yenentu bi ne ko acca waxal muy wey baneko bu alakhira sawad yakaru kukotinu lumay yaw bu alakhira sawad yakaru kukotinu lumay yaw ci diwen sa ba bay dikke tok waji bu mi khutba muné ñu ngi julli ci yenente bi nga xamné yakar nañ mutini ñu alakhira kon lañ waxon lam fa fekkon soppi kon lam fa fekkon soppi nako soppi wut ko ci xam xam soppi wut ko ci xam xam ci makama la ko soppé su fekkon xam xam rek la indi waji day indi xam xam ñi daggante ñom ñaar parce que su fekkon xam xam rek la indi waji day indi xam xam ñi daggante ñom ñaar waye waje dafa top rek nangu lolou maqamala wax na ne fa makani fi samani kon djel na jamono dafal ko bopam bay ñes moko mum
moy limnama abu arwayi koku bayla parce que abu lugha bi limay firi moy para pare wattai ya ubu fulan li safar diw mu ngey para pare pour tout ya ubu fulan li safar diw mu ngey para pare pour tout ki abba fulan say anma abba fulan say anma diw sangam amna lum pare diw sangam amna lum pare baat bi limay firi moy para pare kon baat bi limay firi moy para pare bay rek mo nek ci xeybu di préparer rohu yi ben serigne mos nako sanni genn kaddu ci mbolo bay nako moso wax deug lu moy tay man ma teug tawre ma teug liñ jil ma teug sa bor ma teug sa yahi mu nako man ma teug tawre ma teug liñ jil ma teug sa bor ma teug sa yahi ba nga juddo ba tay nga wax deug kon koku mo préparer rohu yi koku moy abul arwa koku moy abul arwa bon jubanti na la fofu benen yon bu ko wax bon serigne bi neena jubanti na la fofu benen yon bu ko wax makama bo beugé nek makama ñaari xaj makama ñaari xaj la bi nga xamné bayang ci tok te du ko wacc bi nga xamné bayang ci tok te du ko wacc ma nga bëgg wa makama bimu tok so ci bëgg xaj bu la joxagne baram nga da ma nga la bëgg wax maqama bim tok soko bëgge su la joxe ñe baram rek nga daanu señ haadi ñess netalil nañu ne bay dafa dugg terrain commandant bu ci commandant yu for yi commandant ci commandant yu for yi ci jamono tubab bi saxar gi fess na bay commandant bi amul fum tok mu ngi taxaw nga daaru saxar gi fess na commandant bi amul fum tok mu ngi taxaw nga daaru fim tok ci sesam bi mu am soxla jox bay fim tok ci sesam bi mu am soxla jox commandant bi dik tok fi bay togon commandant bi dik tok fi bay togon bi bay ñewé ñaari nopam ñaari nopi commandant bi mom la bay ngeup yekati ko ne ko cepp fele tok commandant bi na ak am fayda bon maqamam bim tok kenn mënu ci tok maqamam bim tok kenn mënu ci tok bula nexé nak tok ci ronam bula nexé nak tok ci ronam ni cheikh hafiz toge bay signan gor toge ni cheikh hafiz toge bay signan gor toge ko mom haye wuñ ko kenn fof mom haye wuñ ko kenn kum neex dik tok fof la aliyu dan tok motax mu gëna for sahaba yi ci xam xam fof la aliyu dan tok motax mu gëna for sahaba yi ci xam xam aljana fofu lañu yalla toglo parce que aljana fofu lañu yalla toglo kon waji lol moy lol la lay jubantil kon waji lol la lay jubantil li cheikh hafiz wax ne lutax mané moko mané buma don bay ndax nan buma don xar li cheikh hafiz wax ne lutax waxuma buma don bay ndax mané buma don xar ben maqama lay damanti yalla motax ma wax lolou ben maqama lay damanti yalla motax ma wax lolou wala bok mom lay damanti bay wala bok mom lay damanti bay ismaila bagn ko nara rendi ismaila bagn ko nara rendi qaf lañ wacce ben xar qaf lañ wacce ben xar mu mucci qaf mu joge aljana qaf mu joge aljana bam mucce nak jut yonentibi bam mucce nak jut yonentibi buñé compte mami yonentibi ismaïla ci la bok ndax buñuy compte mami yonentibi ismaïla ci la bok bala nga wax naam nefa buñ ko rendi won du jur yonent bala nga wax naam nefa buñ ko rendi won du jur yonent xaf moma lay gad xaf moma mom lay gad nga suma ko yalla nangulé suma ko yalla nangulé fu meuna cëpp ismaïla mu fa néwon ñu jot la ismaïla mu fa néwon ñu jot la maqama bobu lay demand motax mané suma don xar kon jerejefe bay ñes ñas khallini min madhi bi hudhi tahtari fil bahaina fal aliya wa alaykum al qalqan salama
صلاهُ وذاك سيد رجالي jangal ko aya bi day setu nego man tanana tok tanana yalla ka yonentam muné ko fekk yonent def ko bëgg nego dama la taggu ci sa bay bala nga waye tonto bo yonent dafa bañal rek aïsa comme mom mo soké histoire bi mom day am sata ñoo soké histoire bi dafa bañ mu gaaw tanana ko man wacc ci mama dem kenen den tax yonent def ko bëggoon muné ko demal taggu ci sa bay muné ko suma digante yow suma wayjuram ci badde jigen jojju non lay mel so sey bi bu ci may ter sa wayjur mukula du na de waw muna ko nan man tan na la lima la nak suma wuji kula lay bako wax lima tontu rek bo bo neay ni to lim tu lu won rek moy soxna yonent bi yeb tan na dem mom kene mu tok fi bok ak dese yonent bi de bo bo lol la beug yonent nak buñ mako laaj de suñ mako laaje loi za tontu na waré ñam ñep bam leen laajé ku né tontu li nda ay za tontu ben jigen ñu ya fatimatu soxna la yoon ci soxna yoon te la wax ko mo ne ko yoon te bi man dé li man ko don ngaram ngaram ci sama xol bi don dekk ngañ may ma passé ndax kër gu waw gelé dara né mo fi mu té ngañ bo la gé do réer man dal wax dëgg yalla sama xel ci man ngay mo mo gënal ñu ñu ko du problème yewi na la dem nak mu dalé dem nak bam démé wa ay way juram né ko def ngaay dé ke jonga keur yonent ya ñaan passé fi do fi duggu keur gi do fi duggu dé di ngi saway niñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo leen gënal seen doom yi mo leen gënal seen bop mo leen gënal seen halal yi dé waaw mu né ko fi do fi duggu ndaw sa nek ci piñ ci mo xamu dara dëkk bi yëp gaday ko salita narwa yi ci lay toj de jaayar waaw waam lu dundé dé motax do daan mujj né man may ki gëna halaku waccina yalla kab yonentam dé kaduna aduna gaday ma amatuma aduna dé wala né won lool yépp ci soxna yoyu bari jëtu dé mom lool mo ci jaar ba halalam yépp féré na ko ci yonenti yalla mo sallallahu alayhi wasallam té mo suñu am jëfé jëfé ci njaboot mo suñu am jëfé jëfé ci halal mo suñu am bénn jëfé jëfé dé bay bañ xey yoon yonent bi abou bakari ne tam fof la ne mustama yonent bi jafa jafa ben yoon de yonent bi santane moy ñak def lu maaye fekk ton ka jere mu ne nak soppi yoy leen mu lay top re gis nga yonent bi gene aduna mo nek khalifa am waye gis nga maqama fokk rek mu am maqama gi melni pep pep ci moy ñak moy ma ndax ka tax moy maqa bo xane day and ak fet fet di lay sanni kaddu yu la naqari de la fexel fexey yu bon de la xeb ba sa xol bi de wex wexi rek lolu moy habbu bi and ak katax bi rek su fa joye ko ñu bojji ko jox la yandal waaw su fa joye ko nek sungu de
yonenté yalla mo sallallahu alayhi wasallam jott nañ fa ñett ñett ci ñu bo ci kambagare lool liñ lay jangal moy wilaya fawu ñu jott la ñett ñett de man tu ñak ñett ñett yoyu leen soko muñe ni ko yonenté bi muñe nam ci geewon da nga mu ci sigge ko de dañ la jott ci ñak do am dara nit ñi xeb la waaw bo amé xew say mbokk kenn du ñew waaw fuñ tollu da la xeb de boku ñett dañ la ci jott nang ko muñ ak ñett go xamné noni kir noni ci yow ñu bañ la dala fexel lu bon dala ngañi dala tekku aw bi kreen ci deex na ñu nekk ci khalifa bi alu bayti song nañ ko sahaba yi song nañ ko motax ma xam fokk nga am xam xam fokk nga am fit so amul fit ñu dajjeta la ci de way yalla dimbalé na ko nak balim bëggon taxaw na Umar ibn Khattab mom bim ñewé jambaram gi ak fitam wi ak dobum gi motax ken ñew koy song de parce que biko Babacar bëgg hutal sahaba yi dañu bi Babacar nekk ci febar bi dafa ñew na leen suma de hutal na Umar ibn Khattab ñu nekk la Umar do ko hutal ci suñ ko Umar mo xamna ci jamono yonent bi ngeesi mu nan ko ya rasulallah may wa digal ma dag dokk gi ku ne ngeer rek mu ne may wa digal ma dag dokk gi bi ma de yow gis nga jafe jafe yi nga xamne mom la fi indi waaw ji nga mo Khalid ibn Walid mom su na war no khataab dañ amon jafe jafe ci jamono ay Babakar Siddiq mo hand ak ñaar ñu soté mur bi dik fek mi ngi jeng alquran mi ngi marbatu ñi yaangi waw jabaram ak fi ay domam ñaari domam fi nek ñu soté dik hubbi buntu bi fekk ko mi ngi jeng alquran ñu teur ko biñ ko teure Muhammad domi Babakar di mo ngap ci sikkiñ bi waaw gaay fa sey rendi ko fa rat mu ne ko wallahi dik nga ci li nga def bu la sa bay fekkon bobu la dal def bay rek waaw mu dal mu baye ko mom gaay rendi ko fa set dara ju sanni ci ta kamel bi nga xamne ci la doon jang de ñu rendi ñaari domam yi nga xamne mu la ne ko itam soxna am na ay la tu ñu tag baramam yi de ñu xati nak genn ñu ne ko til amirul mu'minina ñu ne duñ ko sul ñu gaay ko ray na gaay ko ne duñ ko sul ay nita tok ko guddi ñu dalé ko jël yobbu ko ca pakkiyan dalé ko sul de boko de amna fitna ci yaaw ci khilaf am gi sidna ali nabi talib moy tam amna fitna de ci khilaf am gi motax maqama fokk mu fokk du ñak fitna de bu fekke ne maqama bi yalla dafa bëgg maqam bi bëggale sa xoti jëm ji da la haar ba taxay yu bon du mëna ak ci yaw mok wala yasimako min naasi su fekke nak sa maqam bi la bëgg way sa xoti jëm ji mom amul ci soxla man na lay bolante ak noni seen pexé sorti ci yow rek lolu motax pexé heureusement pexé nonam yi sorti lolu motax Umar ibn Khattab ay pexé am sorti de Abu Lulu moko ray lolu motax Ali ibn Abi Talib ay pexé am sorti de lolu motax Hasan ne ko Zainu pexé noni sorti ci ñom ama yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yasimuko min naasi motax mom ben pexé man tax ci mom de kuko fexé rek yalla wer la mbot momu len kep ku fi nek tammi non yalla ko yalla jeulant ak sa noné rek kon nak ali ne talib go momi tam bimu yegge khilafa gi ma ye songo ko nak songo go xamne gen mu kep mbolo fofu hadi yo ko ko xam xam na tale wul len way li lay xamal ne la mawiya mbir mi mbiram yalla la moko suye waye duul mawiya mawiya bu ne shan yonent bi fekk bi Hasan ak Husayn ci neegi Hasan ak Husayn dañu genn buy dugg rek ñu ne pour bet genn de fekk maawé tukul gennul buñ dugg rek bes nak maawé nak yonent bi sa ñaari doom yi xamna lu jaar suma digënté ak ñom de waxtu mo duggé sa neeg rek ñu genn waaw fekk dugg mu genn won duñ dugg xamna lu xawma lan la yonent ne ko da ngay jut doom jo xamne mo leen de ray lolu motax ma ya wat yalla ne kon du tak jabar de waaw bu fek xam nga ne bon lolu neexu ko rek mu wat yalla ne gannaaw mu am bu amé jabar ci bu ci amé dom ñu ñoy reey setu yonent bi kon mom dom jabar bam démé ba baña ndialo waaw dalé tak magat mo xamné tong magat mu tuma rank la ñak wéne njur mi ngi waaw korang
mune rek na ci faje soxlam ba bu mjalo lol la wax way gis nga yalla ko kalen bam tedde mom rek la hamb de mo jut yasid gis nga yalla mbiram yalla yasid mi nga xamne mo ray hasan ak husaynu yelo kon la ko yonent waxon dik na de lol ma lay xamal nak ne la mbir mi mbiram yalla la way su don ma waye kede par pasam du ton lolou de kon ali nabi talib ngok kon nak gis nga babakar saabi song nañ ko alu bayti song nañ ko waye xexamut umar ibn khattab nana la mom hitim ji ak sañ sañam bi mota ak cëriñ yi la lambo rek fo nga am fulle fo nga am fayda fo nga am yeku fo nga am xam xam su boba ñak kat yi la yaq ñi xam xam lañuy dikke su fekke xam xam lañuy dikke te fekkun ci yow xam xam li nga nek dañ ko daj jete rek waye su fekke ne ndax umar ibn khattab bañ ko hakke bam na ra samp xare ci ñi genn rallier babakar sidikon ñu leen di ko xam xam nak naka ngay xexé naka ngay sampé xex te yonent bi ne waaw umirtu an uqatila nasa hatta yazidu an la ilaha illallah ma digal nañ ma xex ak nit ñi feek bañé waxé la ilaha illallah muhammadur rasulullah suñ ko waxé hasimu minni dima wa malu illa bi haqqil islam ba ko na tigi xey ngeen seen bop yonent nana ku dugg ci l'islam halalam ñongna jëmam ñongna bu ko kenn laal bu kenn genn deratam ndare ci haqqil islam moy len tigi kon nak xey ngeen seen bop est ce que hasaka min bañ mam fa du daqil islam ñu naka ha kay mëna ngo kon ci lo la rek xex ak ñom su fekkone babakar amul xam xam bobu len fofu lañ koy neurmalé dé moto faaw nga jang faaw nga am xam xam ay faaw nga am fit faaw itam li nga nek dana la gënal de ñu dikké ko ne ko su fekké ne tak nga xaré bi dem mbolo mi suñu fi génné medina néw doolé su ko noni déggé man nañu tak xaré dugg ci medina lor mu ne wallahi su ay xaj fekkon soxna yonent bi ci seen hewi mat leen ba watat seen tanké ya du tax ma fam xaré bi dé dana xare ak ñom waaw jinga mu def bala genn rek ak jasim dalde war fasam ne man ma ngi dem xare ak ñom suñ maré ma dajé ak yonent bi man kay ma ngi ne ngey gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam suma len ré ñu bax fek rek def na lima bëggoon waye man dana dem de ñu buñ xamé ne doguna ci rek lañ ci and ak mom de waye gis nga ma xamam bi mom yalla ko dimbalé yalla ñu yalla dimbalé rek Umar ibn Khattab wax na la ni la haybum dafa amone jabu ko xamne kenn ñi me koy wax sa bët bi suuf ak ci de waaw ndax xam nga ko mom Usman ibn Affan lewetam go hop moto njit bu lewete rek leer gi da fay bari luma yaq de waaw bul def na rek ku dik na la nangam rek nga japp ci waxam jot jëfëndiko du lay indi lay problème xam na ñoo xamne seeni bëgg bëgg la ñoy xol xam na ñoo xamne bëgg bëgg keneen la ñoy xol ñew rek arsalé la rek bul def ne ku dik rek ne la li nga def diw ni diw na rek nga wacc la nga won da ngay mujj bi Ousmane mu jonde Ali ibn Abi Talib mom loi bu handu tek politique moko lor waaw Mughirata ibn Sami junjor nak loi bu hand ak politique mu bañ mota bañ ko bu mo bañ nak moko indil problème Mughirata dafa dik naw fekkal yo ngay bind letter mu ne ko ci lone mu ne ko damay bind ma wé letter mo hay ci ma légui mbolo mi nek ben duñ fi xajo jëmono yonent l'islam ben mbolo la jëmono Babakar l'islam ben mbolo la jëmono Osman ko nak waw du fi dik andi fi ñaari mbolo te lolou du fi am mu ne ko lolou du xel mukk mu ko rat mo koy waxal mu ne ko lolou du xel mu ne ko lo bëgg wax mu ne ko ma wé yag na ci nguur xamna ci lo xamna xamul ko ci de mo la ci gëna yag fuf ben ngok mu ne ko waw mu ne ko ma wé saam yépp mom lañ gëm te xamna mbolo ëpp mbolo lolou tam jarnaay sédde mu ne ko waw mu ne ko ak ban mu ne ko ma wé halal li nguur gi yépp li ci ëpp mo ko yoré yow tuuti nga yoré de mo la palal fep comme mo la ëpp mbolo mo la ëpp halal mo la gëna yag ci nguur xamna teudal doxali ni nguur lo xamul man dal lima xilaat moy bul ko wax dara bayiko ci sam rek mu melni nguur ak bopam la amé yow nga nek fi ci medina
teudal sa plan yak mom ba samp sa gornol samp sa préfet samp sa ministère samp sa lepp so démé ba deuguer nak keng dor koy song fekk digënté bi xam nga ci nguur lo xamatoon mu ne ko dara duma ko def légui lay xex ak mom rek mu ne ko ha mu ne ko mu ne ko ya wax deug ñu nguur gi am doole ca sam samp nguur ak bopam ali samp nguur ak bopam l'islam xaj fo le lam de ka xaje ne allahumma salli ala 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 la ilaha illallah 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 ya allah la ilaha illallah la ilaha illallah abal kauni ba ila mam ba ay borom jamono la ilaha illallah la ilaha illallah ya allah La ilaha illallah la ilaha illallah yow soy beug beugal bay mam bay ay borom jamono la ilaha illallah
suñu bay cheikh abdallah wilan gi jeng jeriñ gi du ferrote jilen tuwilan ndoxam ma sedale yette tek ci selna set ku xam bagan tuwilan ngay mandi sangu ba set ku roti rombu ko tay ngay dox ba yok samar te so depp ci wilan gis na nga de ci samar ya dindi mar wi ci ñun way xaw nañu halaku wo waccu tonduko man bañ perta ñom halaku señew gi raw na ci ñun ci bo ngeenel ya ci bir wilani bo ñewuton ñun am nawet nañu mer barama bam fi bo hol islam da joy ku ko mel cheikh abdallah wilan gën na na ya ko begal sariha bin fi waxon na ya ko don do hadal tuma la lol xamuton te ya ki koy deural way firnda ba di ekol ak dara yim samp tay wilan ma hak yamul yor si gil na dina ji tay nyaata dara la wilan ni def ci dina ji tay fuk ak jurom yo te gal ñaar yepp ngey teri tay ca boba way alquran ji wilan nonam yu jommi nañu ayami ben du ci reer ndax dara yaangi dundu temeri nit yo te gal jurom ñent fuk nit ca boba la bay wilan teri lo way ndaw teri mu rafet ku cay teri su batel ngay dal ta bis ba du mat ba takku san nga ma tal wilani mbeur lamu mat namo gele ci keuram duñ fatte tira ba ñom bu weru kor wa gisé nga gis ñu koy teri ñom hafi su gor nga jigen takat la hopp ci ñam masore buñ fi wilan indil nga dina ji ndam kitabullahi la def muy fondement ci ñoñam te buñ téré mu tabax xam xam bu sel ci ñom ñaata école la wi la ni def ci dina ji tay mi yaak ci te wa sama mu na liggey na lu reey ma hak ye ñent lañu xam xam yi fe jeriñe yow so demé fekkaleen ci bir ñu cay yëngatu wilani jang na mom te jang jang lu hut wilani ñu jang ci mom billahi ken gelamut day xam la day yare day jubante tek la ci lon wilani bay ku koy yeb tay do ko dab ci ko yon l'islam bi mbari yi ci dess ak man lima doxagum sabat bi dal gisagul cheikh abdallah kemam ku gis kemam ci ñi dess kay wan ma kan la fi tay kuy weddi ay mbiram nit tay mo la man ya ko tay fukk jooné elafat ñett témer yo tégal fukk juroom ben tay mo len hilif da xamal cheikh abdallah wilan daram yu mat yemu yor yalwani wuñ ci kër keen wilani moy ka ko yor cheikh abdallah ku koy yeb way yeb nga ko mo la man mbolem ku koy ñaan ni tay l'islam bi mo la fi man sawiya ban fi sampon mu mujj nek juma ñu non fi duy julli tay sen fan wa man te nebb no dak fajar tisi bar ak takusan betimis no dak gahem gamo he nonam ya xam ñu ne nes ce qabdala di wilam kuy jog da ñaan ñi mbiram huute hula gaña don ñaan ñe rasul mbiram
seigne dara bo de jigen ba moy oustad bu jigen mi ni ko hondu ko man wilani moy ka fi yor medina baye ge moy yor don ko mom ci bayam juma ja don ko ki weru mbiram ci bayam ki xamna ko pe xam sam way sam ba de wilan tiawam ga mo rafet kar bu kontu moy ka ca man ki mo bari njerin kar bu ngeen na bir ndu ko man xus rew mi dem gambia mo tax batay ngay nan mo sanc tay baña sen bir gambi ban na fa tem wa gambia xamna dom yo ñang fa tay da jangan ki lim legge ci l'islam tay abdulib bu koy xass yow sen julit des na kay dem tuubi hatu moy sas bari na sax ku koy xass tay ay biram dalarir wilan ku xam biram deug dal do ko xass ba muy rir nonam ya dañ gatta xal way sen lu ñu wilan bay fan wéri hat ñu koy xass way bir ma gën baya dal ku gaynde xiru dawo janax yi buñ sabandor du tax nga daw nu pilen way heesu len balen fiir ku gaynde xiru dawo janax yi buñ sabandor du tax nga daw nu pilen way heesu len balen fiir ciowli gënon na fe xir ba yi gënon na fe ñaaw way xam na ñoo reccu nañ tay lo fi wax na nañu waaw jang ak liggey la xam bay wi lan xamul fi taxan kuy top ay digalaw way dootu dox da taxan day jamu yalla billahi sariha mod ci geej ki ay waxam kitab ak sunna ci jitu way geej way fay fagn fagn ne ki haqiqa rek lay dundé samar la mom bay wi lan ñaari bur yu lay dagge way gaay dañ fagn ne ki haqiqa rek lay dundé samar la mom bay wi lan ñaari bur yu lay dagge jissit jumak bay wi lan bir geej gi man nako way ko jiri ji bu tay don day fagn ne fof la xam way bay gamo day ko fi ras way irtijal la koy def duy gep geuhit bay wi lan bopam ba yo palay sef nam mo kale ay waxam duy nat naté jaawale way lan nga gi xamu tey mbeur muñ ko fe jaawale du kuy farat gel ki entrepreneuram ba moy bay du kuy farat gel ki entrepreneuram ba moy bay njaaxam ci lay trembal wi lan mo doray bay hafi ci dara mi école ak dekkam yi mu xam dira fanweri hat li kay ken xamut fu muy hem ko fagn fi fi lay hem yow ya de hem da fay wi mbir mi xamul hakku kay way bay wi lan da fay wi ak kuñ ko fi tekkale tay mo la man xamul mas ak kuñ ko fi tekkale tay mo la man xamul mas yow ku la man bay wi lan mi mo ko man du sen mas mané soxol bi buy bëgg bay buy gis wi lan bëgg ko waye xol bu ci sik baay buy gis wi lan sik ko sa xol bi buy bëgg baay buy gis wi lan bëgg ko waye xol bu ci sik baay buy gis wi lan sik ko du am kërëm ñetti fan motor ba moy dugg tay fekkon motor fa dé wax ay wax na son mo man xam xam yi me joxe ak mbinde bi moy dajalé xol yi ta saabo wi lan mu den ci koy dajalé waye gouvernement sénégal bi dañu waron dala fay police bu mag bay wi lan hayum fi degam fay wayal na yalla guddal fanam wo doli ko wer wayal na yalla guddal fanam wo doli ko wer takat nal ko wi lan wo yer njeriñ li de wer domam ye goor ñu jigen lay ñaan ci yalla mu def barke madina tu bay sen jëm yalla ko def ki mbeur la way da fa tey ak lambu ju mana dem indale dam du ku man ñom wali dan lañu xam way papa as khalifa waxon wi la ni nako yaay general bi ci bay wax juju moy deug gi cheikh makio fi waxon cheikh abdallah nako taw bu de ben la tay dañ wax ni soti lako way cheikh babale min mo wax wi la ni nako resul yaay ki ko yor kay lan ni dem abone kenen ku wax ludut li waxam je yengaluñu kenen ku wax ludut li waxam je yengaluñu barhama mo de yengal wi la ni muy yengatu Cheikh Nouroudin sama way kasam ba mo ma yengal may nan da wax ci wi lan tay fay du moko yengal way Cheikh Salou ndaw khalifa nouru ci man fanam wa yal na guddu ñu yok wër gam man sa wax ji man bu beure bu lu fagna ak tay la way dañ ma pous ma de way wi lan mi hayfi ki meri baytu yu tek juroomi baytu la fi may ñaan mi lan ni hatam ya rombu baytu le way waangi maangi dagan ay mbir mbir yu ma ñor way waangi maangi dagan ay mbir mbir yu ma ñor defal ma kun fa yakun way soxla yi xama ñor allahumma salli ala sayyidina
ma ngi len di xir nak ñu fu tey ku nek ligéyal baye fep fuñ dajé ak doomu baye ñun nañ nek ci suuf ñom ñu nek ci kaw luñ xam jox len buñ ñu ñaanalé ñu né amin buñ ñu ñaanalut ci lamagne sax seen xol li ñu héné mo upp ñaan ak lamagne té fofu mo gëna nang fuuf si abdou baram mo ngi denk ñu bëril julli ci yonentu wilaya dal buy garab renya moy julli ci yonentu bi sayyidou surokh nena yalla won nako xeybu mu gis buntu yi jaamu yalla yi di jaar di dem ñom ñep ñu ngay hubale bam moy salatu ala nabi moy julli ci yenentu mom gis nako muy ngaye ku rek serign bi mu ngi denk lolu ku bëgg sax xam yalla sax ci neex ak leet del baril julli ci yenentu bul qas ben julit rawat na ko xamne tijan la wala muy talibe baye do fek mukk qaskata tijan mugu dufan nit ku yalla khir muy qas tijan rawat na arif do ko fek mukk mugu dufan mu ngi melni reeni garab go xamne ta bu ne ñu indi safara def ci ronam lak rek dañuy xere gis garab gi de rek bu len ko dara jaral kenn ku nek yalla def na ci yow bon bon pour bëgg nga doylo lola ñetti maqama rek ño set wéci te seen moliya moko tek tale yenentu yalla muhammad molam amut ben tas tas maqama balay junji cheikhou tidiane molam amut ben tas tas maqama balay junji cheikh baye nonu ku ko moy sa mol hamna tas tas day junji na nak yange tas tas ci bir sa bon gi bula doye ba tax do wax ci bon ak kenn yalla baal na la sa mbon gog waye so talale saw lamagn da gonciet nit ñi dalen daane yow yaara daanu te yalla dana la top say bon bon te yenentu neena ku yalla anke top ko dugal ko safara kon serigne mo ngi mot ne ko lolou yalna yalla nangul ñu suñu gudde ak suñu beccëk yalna yalla nangul ñu ne talibe bay lañ ci ngeeneelam ak cioborem bum doon suñu jëf ci barke bay ñes barke cheikhou tidiane kon ba takusan ak jam kuy dekk dekkal kuy ñibi ñibil dina moy madina bay dina yu mat moy suñu fey moy ele mo tu sé ni way bay marka ci sir moko way